أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. mbokk jullit yi jaamu yàlla yi ñoo ngi sant buur yàlla subhaanahu wa taala di julli ak a salmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak saxaaba yi ko toppoon yépp. ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellu si ci suñu jataay yi ngëneeli koor ak i jagleelam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu defal ñu ak dégg ak topp te ubbee ñu ci wàllu xam-xam buy jëriñ ak jëf ju sell ju ànd ak xam-xam ba. allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana warzuqna ilman tanfauna bihi wa zidna ilman ya ajwad al ajwadin wa ya akram al akramin. ginnaaw loolu mbokk yi ba léegi ñoo ngi woon ci xereñte gi tax yàlla subhaanahu wa taala farataal koor wàcce ko ci xeet wi daal koy yoonal. bokk na ci xereñte yooyu mooy ne koor day damm li nga xamante ne nii mooy bakkan nit ki rëy gum rëyoon. weeru koor da koy def mu suufe mu xam boppam xam ne ku lottu la ci kanamu yàlla subhaanahu wa taala. koor day tax nit ki su amoon ak rëy day wàññi ba mu topp dëgg. rëy gi da koy dindi damm ko def ko muy topp ku dëgg muy topp dëgg. ndaxte nit ki bu suuree dal di màndi di sëy ki soxnaam day am ci loolu li nga xamante ne moom mooy ak rëy ak ñàkk a faale nit ñi ak yëkkatiku ci kaw nit ñi ak yëkkatiku ci dëgg ak di ñaawal jëme ci li nga xamante ne moom mooy nit ñi. kon koor day damm loolu nga xamante ne mooy rëy gi nga xamante ne day nekk ci bakkanu doomu aadama bi. kon nit ki bu toppee bakkanam boyal ko di ci lekk ak naan ak bànneex loolu day tax mu jural bakkanam li nga xamante ne moom mooy ak rëy. waaye su ko tënkee ci koor te koor bokk na ci li koy tàggat bakkan ci laabal ko ak yar ko ba jikko bépp jikko boo xamante ne jikko bu suufee la jikko bu bon la bu baaxul mu sori ko. waaye bépp jikko boo xamante ne nii bu baax la koor bokk na ci li tax sa bakkan yar daal di laab am yooyu noonu. kon koor tax na bokk na ci li nga xamante ne nit ki du gis boppam ci wàllu tiitar ci wàllu kontante gu ëpp goo xamante ne day xeeb jaamu yàlla yi. waaye koor day yar koor day not bakkan teg ko ci li nga xamante ne ni moom mooy ay jikko yu baax ay jikko yu rafet ak yu neex yàlla subhaanahu wa taala. kon jaamu yàlla yi mbokk jullit yi yàlla na leen yàlla subhaanahu wa taala yërëm. nañu moytu lépp loo xamante ne nii day gàkkal suñu koor. kon nañu moytu lépp loo xam ne day gàkkal suñu koor di jam suñu koor di wàññi yool ba di indi li nga xam ne moom mooy merum yàlla subhaanahu wa taala ci mbooleem mooy yàlla yi lu ci mel ni riba lu ci mel ni njaalo lu ci mel ni sàcc lu ci mel ni rey bakkan boo xamante ni lu dul aq bu yàlla subhaanahu wa taala santaane la ak lekk alali nit ñi ak di lekk alali jirim ak mbooleem tooñ yoo xamante ni dafa aju ci bakkan wala dafa aju ci alal wala dafa aju ci li nga xamante ne mooy derum nit ki ak di nax nit ñi ci wàllu jëflante wàllu xaalis wala moom bu jëflante bu mën di doon ak di wor ak ñàkk wattu li nga xam ne moom mooy kóolute gi yàlla subhaanahu wa taala def ci yow nga war koo joxe ci li nga xamante ne ñoom nga ko seqal bañ di wor bañ di ñàkk sàmmoo li nga xam ne moom mooy kóolute waaye di ñàkk fonk li nga xam ne mooy àqu ñaari waajur dagg seeni àq di ñaawal bañ a rafetal jëme ci ñoom wala baax jëme ci ñoom di dog ak mbokk ak di lépp loo xamante ne day indi ak dogoo ak xuloo sa diggante ak jullit ñi waaye di dagg ay diggante ak sa diggante li nga xamante ne moom mooy ak sa diggante ak moromu jullit ñi ci lu dul dëgg. waaye ñi nga xamante ne dañ jëfandikoo lu xaraam di naan sàngara ak lépp loo xamante ne day màndiloo doomu nit ki nga xam dafa xaraam ci jullit mu koy jëfandikoo ak mbooleem loo xamante ne nii dafa aju ci wàllu dorog ak képp koo xam ne sax day tux war na koo bàyyi ci weeru koor gi xam ne loolu lu xaraam la. képp koo xamante dafa tàmm jëw
di rambaaj di yàq ay diggante tàmmu fen ak di seede yoo xamante ne nii seede yu xaraam la yoo xamante ne du dëgg, dañ ko seede yu sos la ngir lan yàq ab jullit, ak di woote wooy xam ne woote woo yu neen la, ak ay giñ yoo xamante ne ñi ci la mu tegu ci ay fen la. yooyu yëpp dafa xaraam, jullit bi war na koo bàyyi, moo xam ci weeru koor ak lu nekkul weeru koor. ak góor ñi nga xam ne dañuy wat seeni sikkim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ko wat sikkimam ci góor. nee na ngeen boyal seeni sikkim, bàyyi leen ko, waaye na ngeen ko guddal. li nga xam ne moom nga war a wat war koo wàññi mooy say mustaas. waaye bokk na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi woon sikkimam. kon góor ñiy wat seeni sikkim nañ xam ne loolu xaraam la, waaye ñuy wàññi li nga xamante ne nii moom mooy seeni mustaas, bañ kaa guddal. kon ku bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay guddal sa sikkim, wàññi say mustaas. waaye képp koo xamante ne dangaa bëgg a roy nasaraan yi ak yahud yi, da ngay wat sa sikkim, guddal say mustaas. yàlla ñu ci yàlla musal. waaye ak rëy, képp koo xam ne yàlla na toon na ko mu rëy, mu bàyyi ak rëy. waaye ñi nga xam ne dañuy guddal seeni tubay ba ca seen suuf yi dojar ya, loolu nekk na loo xamante ne lu xaraam la. góor warul guddal tubayam, da ko war a yëkkati ba mu nekk kaw dojaram yi mu bañ a gudd. loolu bokk na ci sunnaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. waaye mu moytu di déglu li nga xam ne moom mooy musique ak lépp loo xamante ne lu xaraam la. ñi woor di déglu musique, di déglu ay taasu, di déglu loo xamante ne lu xaraam la, daganul mu koy déglu. jullit bi bu wooree dafa war a def kéemtalaay kàttanam bala muy déglu mu nekk loo xamante lu neex yàlla. war di déglu alquran al karim, di tudd yàlla, di jàng alquran, ay noppam du déglu lu xaraam. waaye lépp loo xamante ne ni ay jumtukaay la yoo xamante ne nii ay jumtukaay caaxaan la ci wàllu jëm ci wàllu musique, mu daal koy sori, xam ne lu xaraam la. ñi nga xam ne ay jigéen lañ, ñu bañ di génn seeni cër di futteeku ci biti, waaye ñu muuru comme ni leen ko yàlla subhanahu wa taala sant ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant leen ko. ñu bañ di fësal seeni cër, ñi nga xamante ne ni waruñu koo gis ci góor ñi di ko gis, ñu newul seeni jëkkër wala nekkuñu seeni maxaarim di ko gis. kon jigéen ñi li leen war mooy ñu muur seeni cër, ñu xam ne muuru ni la julli ware, yeneen jaamu yàlla yi waral, noonu la muuru ware. te boo muuroo doo ko réccu, yàlla dina la defal bànneexu àdduna ak alaxira. waaye bu muuruwul fii ci àdduna dinga ko réccu ëllëg ci yawmal xiyaam. kon jigéen ñi futteeku, bañ di sol gu jot, bañ di muur seeni cër comme ni leen ko yàlla subhanahu wa taala sant ci alquran, nañu bàyyi xel loolu. ñu koy def ci weeru koor, buñ génnee ca weeru koor wa di ko continuer. am na ñoo xam ne bu weeru koor ñëwee rek la ñuy def lu baax, dañuy muuru teg dara ci seen bopp, weeru koor ñëwee ñu sànni ko. xamal ne sa bopp ngay nax, waaye mënoo nax yàlla subhanahu wa taala. kon li war ci jullit bu jigéen bi mooy mu muuru ay cëram ci góor ñi nga xamante ne waruñu koo gis. waaye góor ñi nga xamante ne ni tamit dañuy nuru li nga xam ne moom mooy ay jigéen, wala ñuy nuru li nga xamante ne moom mooy ay yéefar, loolu xaraam la. naka noonu jigéen ñi nga xamante ne dañuy roy ci jigéen ñi nga xamante ay yéefar lañ, duñ ay royukaay ci seen wàllu coliin, di sol col gu gàtt ci li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala daf koo tere, xaraamal ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko. yii yëpp ay mooy yàlla la yoo xamante ne ni dafa xaraam ci jamono ju nekk ak place bu nekk. xaraamul rek ci weeru koor, jamono ju nekk ak place bu nekk dafa xaraam. waaye ci weeru koor ci lay xaraam ba di gën a rëy, ngir lan orma ji weeru koor am. kon orma ak ngëneel bi weeru koor am moo gën a yokku dayoo ba nga xamante ne nii jullit bi warul tabbi ci ay lu xaraam. kon li war ci jullit bi moo xam dafa woor wala waaye wóorul, mooy mu sàmmoo weeru koor guddi ak bëccëg ya. guddi ga mu taxawe ko, bañ kaa paase ci ay caaxaan wala ci ay mbir yoo xamante ne nii du ko indil njëriñ àdduna ak alaxira. wala muy dem di nelaw rek ba weeru koor gi yëpp mu koy nelaw bëccëg ak guddi, du jaamu yàlla, du julli. waaye guddi gi mën naa nelaw lenn ci guddi gi ngir lan am kattan mën a jóg jaamu yàlla, def xiyaamu layli, jullil yàlla ci guddi gi, ngir tamit mu mën a xëdd jëfe sunna boobu nga xamante ne ni sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ko bàyyi. ndaxte xëdd sunna la bu ñu feddali boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw ko bàyyi ci weeru koor. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis bu wér ne dee leen xëdd, ndaxte xëdd am na barke. xadis bu wér imaam Buxaari génn ko, imaam Muslim. yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax tamit naan li nga xam ne moo ñu wuutale ak kooru ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ahlul kitaab, te mooy chrétiens yi ak juif yi, ñooy nasaraan yi ak juif yi. nee na mooy ñun suñu koor dañuy jëfandikoo li nga xam ne moom mooy xëdd, waaye ñoom seen koor amul xëdd.
kon jullit bi war naa fonk sunna boobu noonu xam ne bokk na ci koor ngay xëdd. bokk na ci tamit ci sunnaay xëdd mooy wuute ak nasaraan yi ak chrétien yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yahuudi comme ni mu waree ci ki nga xam ne moom mooy woor ak ki wóorul ñu wattu lool li nga xamante ne moom mooy di joxe julli juróom yi ca waxtu ya rawatina weeru koor ak lu dul weeru koor. julli juróom yi ñu nekk góor ñu koy joxe ca mbooloo ma ca jàkka ya, jigéen ñoom ñu koy joxe ci seen kër wattu ko di ko julli ca waxtu ya, di moytu di sànq li nga xam ne moom mooy julli yi nga xamante ne moom mooy julli juróom yi moo xam ci nelaw la wala leneen lu dul loolu. comme ni mu waree ci ki nga xam ne dafa woor mu def mbooleem jëf yi nga xamante ne nii daf kaa war a def ci waxtoom noonu la war a fonk li nga xamante ne moom mooy julli. mu bañ kaa sàggane, bañ kaa sànq ci nelaw wala bañ kaa sànq ci yenn jëf yoo xam ne yu àdduna la. lu mu mën di def bu julli jotee na jóg bàyyi loolu dem joxe julli. bu jullee ba pare dem continuer ci la nga xam ne moom la doon def ci yow sàkk wërsëg ak liggéeyam loo xamante ne lu dagan la ci moom. waaye ginnaaw bu mu joxee li nga xam ne moom mooy àqu yàlla te mooy julli te taxawee ko li nga xamante ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, jullee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. waaye lépp loo xam ne da koy yàqal julli wala da koy sànkloo julli mu daal koy sori. kon yàlla nañu yàlla subhaanahu wa taala nangul suñu mbooleem koor, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu jégal ñu suñu bàkkaar te yërëm ñu te boole ñi nga xamante ne ñoom lay nangul seen koor ñu génn ci weeru koor ak ngërëmal yàlla ak goreel ca safara. allahuma agfir lana warhamna wa aafina warzuqna. اللهم أعنا على شكرك وذكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم وفقنا أجمعين لكل خير. اللهم وفقنا أجمعين لكل خير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bi mooy jataay bi mujj ci jagley koor ak ngëneelam ci weeru koor wi di atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla mu may ñu fekke ay koor yu bëree yu tegaloo yu ànd ak gëm yàlla gu yokk, yu ànd ak wér gi yaram, waaye ci dund boo xam ne bu sell lay doon ci lu neex yàlla, nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sax ci. yàlla ñu yàlla saxal ci alquran ak sunna ba kera ñu daje ak moom. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.